ni ñett a ko dese police gendarmerie ak justice ñett yooyu ñoo ko dese ñi ñu jàpp nii yépp gaawantu dem présenter leen justice sànq nee nañ ma fii di tribunal Dakar lu mat 200 yoo xam ne présenté nañ leen procureur dafa ne ñoom ñëpp nañ leen def mandat de dépôt ci loo xam ne participation à une manifestation interdite la. nee naa leen problème mu Sénégal bi gën a rëy tey mooy justice te weesuwul procureur ak ñaari juge d'instruction bokk na ci li gën a rëy ndax xam nañ ni lu bëri bu ñu yóbboo dossier bi flagrant délit juge yu ñu fay fekk ñu ci bëri ci ñoom ay juge yu jub lañ ay juge yu dëggu lañ ñoo xam ne am na loo xam ne duñ ko nangu. gis nañ ni ñi mujjee jàpp ñëpp biñ leen yóbboo ñi ci gën a bërile sursis la ñu am ñi ci des ñu bàyyi la ñu ñibbi seen dëkk seen kër. moo tax ñu ne nag nañu fexe ba luñ leen teel a présenter à des juges dañu fexe ba yóbbu leen instruction yóbbu leen rëbës ñu toog foofu. problème bi gën a rëy ci Sénégal tey mi ngi ci justice te weesuwul quelques magistrats yoo xam ne saa su réew mi takkee ñoo ko taal waaye nag fitna du yem ci ay bopp borom nit ku taal fitna na nga xam ni fitna gi dina dal sa kaw yow it. kon ñu ngi masawu ñëpp wax ni stratégie terreur boobu nag andi nañ ko ba hôpital bi ma nekk tey ndax ci suba ba léegi convoqué nañ waa hôpital bi police di leen laaj question yoo xam ne kenn xamul naka lañ ko mënee laajte nitu hôpital. pourquoi Ousmane Sonko nekk seen hôpital lan la fay def ak wax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon mu mel ni léegi crime la Ousmane Sonko tawat am hôpital bu mu dem ñu faj ko comme tous les Sénégalais. kon gannaaw bi ma waxee li xew yépp ci bés ba wax leen gën leen soññ ci taxawaay bi xeex bi na gën a dëgër na gën a taxaw te man mii di wax ak yéen bu soobee yàlla ëllëg dinaa jóge ci hôpital bii dem sama kër yeggali fa sama noppalu waaye xam leen ni kenn du ma jiitu ci xeex bi lu mu laaj rek bu soobee yàlla dinañ ko def ndax xeexaluñ ko suñu bopp dañ koy xeexal suñu réew dañ koy xeexal suñu sët ak suñuy sëtaat bu leen kenn xoqatal bu leen kenn tiital bu leen topp ñi nga xam ne seen intérêt kese moo leen tax a jóg ndax liñ leen di jox ñu wër di wax réew mi suñu réew la ñun ñëpp ñun rek ko mën a defar. kon di leen gën a lancer appel boobu di ko lancer coalition bi ma bokk di ko lancer l'ensemble des forces vives de la nation di wax nag ni dafa jot ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci ay xeex nañu fexe ba xeex yooyu ñu dajale ko muy la jonction des forces vives. di masawit suñu mbokk suñu xarit suñu frère Dame Mbodj mi nga xam ne Sénégal yëpp gis na ni essayé nañoo faat bakkanam ci loo xam ne kenn xalaatuloon ni am na Sénégal duggulet nag ndax def nañ ko ci ay soldats yu réer kii ñu gis retrouver corps bi kenn ba léegi kenn gisu ko gis nañ fi ay nit yu dugg ci police ak seen wér-gu-yaram ñu génne seen néew ay fan ci gannaaw lépp ci nguuru Macky Sall la fi amee. lii nag bu woyee kenn ku ne dina ut jumtukaayam ni ko kenn ci ñi doon waxtaanee démb waxee ñu naan ñu ngi koy wër kenn ku ne di nga dem ut say jumtukaay daal di waajal sa bopp fajal sa bopp. te li ci gën a yéeme mooy bu kenn yaakaar ne justice dina ci àddu mukk ci àdduna. Dame Mbodj ak keneen ak keneen ku déposé plainte justice du mus a yëngatu ne day def enquête. man mii di wax ak yéen rek am naa lu mat ñaari plainte yoo xam ne mi ngi ci table justice 2017 ak léegi amul benn boo xam ne mus nañu ubbi enquête. te moo neem ku déposé plainte ne Ousmane Sonko rek ñu ne nañu gaaw ut fuñ ko jaaree ba tere ko nekk candidat. di masaw Dame Mbodj bu baax di masaw it maître Clédor Ciré Ly nga xam ne mag la waaye liñ ma sotti lañ ko sotti te muy koo xam ne dafa am ay jafe-jafe ci wér-gu-yaram moo tax ñu rawale ko mu dem bitim réew ñu xool yaramam di ko masaw di masaw njabootam ndax lii mënoon na ko jural loo xam ne kenn xamul fu mu toll kenn fu mu yegg kon ñu ngi masaw ñooñu ñëpp
di dellu wax nag ni lii lépp li koy faj mooy kenn ku nekk ñun ñëpp nañu takk suñu ndigg fas yéene jàkkaarloog Macky Sall jàmmarloog moom xeex ak moom jële ko fi ci fan yi di ñëw ànd ak xeex bi ñi nga xam ne ñu ngi koy xeex muy xeexu terrain bi dina am yeneen xeetu xeex yoo xam ne dinañ ko andi ndax am na koo xam ne mënul génn ci mbedd mi xeex waaye am na yeneen xeetu xeex yi mu mën moo tax bañ doon andi xalaatu concert casserole li kon doon mooy jàpp ni am na ñoo xam ne mënuñu génn dem ci mbedd mi xeex mënuñu dem manifestation waaye taxaw sa balcon wala sa ëttu kër yor sa casserole dóor yomb na